ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla def naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi siiw seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme légume non tey noonu fruit lañ ñëw sax parce que ak semaine bi ñëw ci légume fruit de la semaine ñi si dalal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy borom Boga Bio nekk praticien mooy kuy fajum wolof di utiliser gàncax yi am ci réew mi faj wana teelal daal médecine biologique voilà. mi ngi nekk fële ca diwaanu Kër Massar ñi nga xam nag bëgg nañ ko seeti numéro moo nekk ci suuf écran bi bëri na feebar yoo xam ne macha allah yàlla may na ko ci koo xam ni dem nga fa ba jëflante moom su fekkee sa wér nekk na ci loxoom yàlla mën na ca def sutura voilà nga wéree fa. kon ginnaaw loolu nag ñu ñëw ci fruit bi nga xamante ni mooy cannelle moom la ñuy ñëw professeur wax ñu maanaam yan njëriñ la am ci wàllum wér-gu-yaram ci koo xam da nga koy consommer. moo xam peut-être bu dee mën nga laalaale ci garab gi ci boppam wala fruit bi ngeen ci fruit bi rek voilà mais yaa xool daal mën nga def extension. kon professeur ni ngi lay nuyu di la ziar. suñu kaam mi ngi lay fay. di mbokku internet yëpp di leen baaluwaat àq bu baax a baax. ñëw ci garab bi ni ko waxee rek muy cannelle. ñu bëri di wax pomme de cannelle. garab la nag boo xam dafa xaw a niróo karasol. waaw parce que mën nañu ay doomu ndey la ñu la ay doomu baay ñoo nañ ci waaw même si seen xob yi sax ñoo ko xaw a niróole. donc kon da ngay gis ni ak karasol ni mu bëri ay njëriñ. dèjà da ngay gis ni bëri na ay njëriñ mais ay daa mel nag moo dàq karasol. moom neex na moom macha allah. karasol man bëgg naa ko loolu moom. cannelle moo dàq nag boo ko ñëwee moom. donc neex na trop macha allah. mais mu riche en vitamine am na vitamine A. am na vitamine C am na vitamine K. am na magnésium am na calcium phosphore fibre. ay glucides lipides fer yëpp am na ko. donc dafa nekk garab boo xamante ni. fruit boo xamante ni. dafa riche en aliment complet la quoi presque. mu nekk ci loo xamante ni day prévention la contre les os et les dents. maanaam ci wàllu yax. boo koy lekk ak ci wàllu bëñ. comme baax na ci loolu da koy sàmm da koy gën a dëgëral. day renforcer les activités hormonales maanaam hormones yi nga xamante ni ñu ci yaram bi yu demee noonu. da koy gën a renforcer da koy gën a defar. donc le système immunitaire aussi. nga xam day permettre yaram bi gën a taxaw soldat yi gën a mën a xeex. donc daf koy booy lekk cannelle boobu. daf ci jouer bu baax a baax. day am effet ci stress. maanaam ñi nga xamante ni dañuy amee stress bu bëri. wala yu demee noonu moom cannelle boobu di ko lekk baax na wala foofu bu amee xob yi aussi. def ko infusion di ko naan aussi baax na ci ñi nga xam ne dañu amee stress. donc baax na ci. bu fekkente ni tamit ci wàllu xob yi la exemple. comme ni ñu ko waxee moom rek moom cicatrisant la. maanaam boo jëlee xob yi tey def ko suuf. ci wàllu góom. wala ay tâche yu demee noonu. moom baax na ci lool. d'accord xobu cannelle waaw. mais bu fekkee fruit bi la tamit bu fekkee ni ki am palpitation. palpitation mooy dënn bi fruit bi tëf yi exemple. mën nañu mën a définir rek. tamit booy lekk cannelle boobu. baax na ci. wala soo ko mënoon tamit nga am xob yi tamit di ko def infusion di ko naan baax na ci. day faciliter la digestion. maanaam day nit ki bu lekkee. lekk bi mën a rees. moom da ciy jouer bu baax pour lekk bi du fa stagner nga xamante ni. da koy gaaw a reesal day koy gaaw a reesal. donc moom baax na ci li koo lekk. su fekkee mënoo koo lekk période lekk bi amul. nga jël xob yi def ko infusion di ko naan. day réduire aussi les effets intestinaux maanaam lépp loo xamante ni ci wàllu biir la ci wàllu biir bi la. ci intestin yi la mooy ci butit bi moom it day ci jouer rôle bu am solo. ak ci wàllu loo xamante ni tamit muy wàllu ballonnement ak yu mel noonu. tamit baax na ci soit ngay lekk doom bi. wala nga jël xob bi def ko infusion di ko naan. mais booy lekk doom bi aussi lu yàgg day yokk la qualité de la vue maanaam ni ngay day gën a leeral ay bët. day leeral ay bët. ci doom bi boo koy consommer lu bari. day dindi fatiguement aussi. te day wàññi ay douleur. am ay métti yaram ni muy méttee wala tànk yi wala ndigg yi booy consommer. cannelle bu bari. yàlla mën na koo saafara. su fekkee non dafa baax. parce que waxuma la baax waaye neex la def xam nga karasol lu ko dàq moom. donc noonu bëree ay njëriñ.
te day réduire le taux de cholestérol maanaam ñi nga xam ne ñoo am cholestérol aussi mën nañu ko jël ndax day wàññi cholestérol boobu nekk ci ñoom les problèmes de ay acné ñi nga xam ne ñu am ay bouton ci kii bi ci ay picc yu demee noonu ñoom it bu ñu koy am amul la ay lakk-lakk brûlure bu ñu koy consommer lu bëri aussi mën na accélérer processus de guérison bi maanaam ni muy wéree day gaaw wér suñ koy lekk noonu suñ ko amul doom rek ñu jël xob bi def ko poudre di ko tay ci góom bi ak yu demee noonu wala ci lakk-lakk bi donc ci wàllu xob bi aussi buñ ko amee tamit di ko def ci maanaam bopp diw def ko diw bopp exemple day maye ay karaw maanaam day éviter sur la chute des cheveux karaw bi wus ak yi daanu yooyu donc bu amee pommade bi xob yi def ko pommade donc aussi dina ci baax ci bopp bi kii karaas ak karaw bi di ruus di dagg ak yu demee noonu bu fekkente ni tamit nit ko amee anémie nga xam ne dafa manque deret tamit suy lekk canal boobu parce que wax nañu dafa riche en fer am na fer donc tamit mën na dem ba anémie boobu mën na ko bàyyi wala du ko sonal donc pour dormir nga xam ne koo xam dafa am problème mu nelaw soit mu ne lekk ñaari canal ci guddi gi wala ñett doom bi su ko amul mu jël xob bi dafa infusion di ko naan tamit baax na ci nga xamante ni pour mu nelaw day am problème wala ki nga xamante ni tamit dafa amee cancer aussi bu nga jël di ko consommer baax na parce que dafa am ay antioxydant antioxydant yooyu toujours wax na ne day lutter contre les cellules cancéreuses donc baax na ci tamit di ko consommer bu bari les maladies cardiovasculaires mooy les maladies yi nga xamante ni ci wàllu xol la yooyu yëpp moom booy consommer canal boobu wala xob yi nga di ko infusé di ko naan yàlla mën na la ci saafara ndax les maladies cardiovasculaires yàgg nañ ko fee waxal ñi ñuy suivre war nañ koo xam léegi ñu nga jarul ñu ci répété waat waaw bu fekkee ñi nga xam ne dañoo amee diabète aussi bu ñu amee xob bi di ko infusé di ko naan aussi baax na ci diabète mën na koy wàññi donc yooyu daal mooy njëriñ yi nga xamante ni moom loolu lañ xam ci canal macha allah waaw loolu moom am na solo nit ñi comme parce que daf cee baax daal nit xam nga dem liñ naan maanaam comme mbaam mu sëf ay téere loolu daa waaw def baax waaw voilà mbaam mu sëf ay téere moom dina xam ni yem na ay mbir yu diis bu dee ay valises yu diis la dina xam ni li mu sëf diis na parce que buy dox dina ko xam mais lan la xamul si dara lu muy jariñ xamul si dara comprendre nga loolu nga bu fekkee ne nit ki tam dafay nekk di lekk rek mi ngi dund daal mi ngi añ mi ngi ndékki mi ngi jënd ay fruits di lekk mais jeex na yooyu yëpp lan lay am ci jeexital ci moom xamul ci dara noonu la mel ñi lekk parce que dama te loolu xam loolu xar yi dañ koy def xar yi bu ñu xiifee dañuy lekk ñun bu ñu xiifee dañuy lekk ak yeneen yi ñuy def yu bëri xar yi dañ koy def mais ñoom dañ koy def ni pour survie rek parce que dañoo war a dund xiif lañ dañoo war a lekk mar nañ dañoo war a naan doomu aadama nag daa war di xam li muy naan lu tax ak lan la koy jariñ li muy lekk lu tax ak lan la koy jariñ te loolu li ngay def nii dinañu si dimbali waaw dinañu si dimbali xam nga wuma la mais démb la ma doon seetaan benn vidéo yam ci benn professeur français lay wax na quoi muy expliquer lekk bi nit ñi war a lekk yan jàngoro la mën a faj waaw mu formé ci ay professeur yoo xam ne ay médecin lañ mu formé leen ci loolu ak ñoo xamante ni bu ñu amee malade dañ koy woo moom mu traité leen malade wala koo xam bu la médecin yi bu ñu jaaxlee ci ay malade dañ koy woo te xam nga lan la leen di traité li ñuy lekk ci légume ak fruit kese la crudité boobu ñuy wax waaw man xoolal maa Pape lii dañuy jàngale boobu bu bëgg dafa pour wan la ni valeur bi jox pour wan la ni valeur bi ñuy wax ni xëy na am nañu ko jox njëriñ waaw mais tey bu doon tubaab la ñuy wax dafa naa ne tey weesu nañ fii valeur bi ci wàllu xam-xam quoi waaw ci wàllu xam-xam waaw nit ñi xamuñu ko dëgg la xëy na li ñu koy wax olof te ñun Sénégal moom gëmuñu ko mais bu doon français def fruit de la semaine légume de la semaine waaw su doon weer bu jël xam nga ci loolu la ñuy wax ne jël yooyu dong am sax feebar yi ak plante yi mais légumes yi fruits yi kese moom ci lay joxe naa la partage vidéo yi ci lay joxe ay tegtal yan feebar yi defal li lekkal yi crudité lekkal yi lii chou-pommé carotte nangam crudité wax feebar yi mën a dégager yëpp ak feebar pour nekk nangam ak malade yoo xamante ni dañuy am ay at mënuñoo wér bu ñëwee mu wax leen loolu mu wér c'est simple comme bonjour te génnul chou-pommé carotte navet yooyu en crudité kese ni tegal la benn régime alimentaire waaw nga suivre ko benn temps déterminé wala nga def ko sa mode de vie waaw voilà da ciy former ay professeur di ci def lu nekk te ñi weesu ko dëgg la
donc ñun nag dañuy wax ba dee waaye nit ñi duñu sax dégg ba wutu mooy li nga wax sànq pour wala. c'est vrai mais yooyu day mooy day faj parce que kenn ku ne comme li nga doon wax sa waañ mën na nekk sa hôpital wala sa médecine wala sa mooy maanaam sa waañ daal mën na nekk fi ngay fajoo. waaw kenn ku ne sa waañ mën na nekk fi ngay fajoo. su fekkee xam nga ko. waaw kay waaw. voilà mais fii ak nag ñoo ngi bàyyi jigéen ñi nekk ci waañ ñi di ñu toggal ñun ñii boo moytuwul dañuy yéexe wér. parce que ñoom nasaf rek la ñuy. le contraire bi suñu waañ mooy suñu armeel suñu bàmmeel rek. waaw te fi ne moo ñu dal. c'est vrai fi ne góor ñëpp a tële baax. waaw parce que li ñuy lekk baax. léegi dara baaxul. waaw du lekk buy dundal yaram. waaw góor ñëpp a tële mënatuñu ko. léegi tey moo tax moo gën a dox ci boo xoolee ci ñiy faj nii ci média yi di. mooy ñu nekk télé rek dafay publicité. ay Africa 7 ay Walfadjri publicité ñi si ëpp. impuissance sexuelle lañ lay wax wala ndoxum siti te xam am nañu relation. effectivement impuissance sexuelle ndoxum siti. effectivement am nañu relation mais li ëpp. bouillon yi la rek dox 90% bouillon yi ñuy lekk la rek. 90% ñun Sénégal bouillon yi ñuy lekk la rek. waaw parce que jeune bu tële amul woon bu njëkk. waaw amul léegi nag ay jeunes yu am problème. ñëpp a tële jeune bu takk jabar doole ko bu 1 an sax di commencé am jafe. am na ñu takkagul jabar sax dañoo dañoo tële. voilà déjà comme ça extraordinaire. c'est grave. donc pour wala ni alimentation toujours mooy définir la santé de la personne. donc li ñuy lekk rek fa la commencé. problème bi mooy tey Pape boo amoon garab bi gën a baax ci àddina bi. exemple di ko faj nit muy jabet bi ñuy faj exemple tey ma jox la exemple nga jox ko nit mu faj jabet. teewul mu topp régime am di lekk suukar moom yëpp. mën nga am résultat. donc kon suñu alimentation rek moo ñu mën a dimbali ci li ñuy lekk. waaw fii ak alimentation bi baaxul nag. ci feebar la ñuy dëkk. dëgg la loolu c'est très important am na solo. jox na ma idée sax yaakaar naa xaw ma nag sa jot dina ko loo ko may. mais sa jot bu loo ko mayee. yi ñu fi waxtaanee yëpp nga tënk ko def ko benn téere. xaw ma nag nan ngay organiser wu ko. waaw man de loolu moom du loolu tam am na solo trop. tënk ko mu nekk téere. voilà nga xam ne plante yi da nga leen di ber am seen rubrique bu bopp. légumes yi am seen rubrique. fruits yi am seen rubrique. ak maladies yi am seen rubrique. benn bu si nekk li nga wax ci vidéo yi ci yi ñu ko mën a faje nga def ko ak dosage ak yëpp mu nekk benn téere. loolu yaakaar naa lu am solo lay nekk. lu am solo la waaw li nga pour la postérité. voilà effectivement am na benn ku ma mos a woo ci état bi la nekk sax mosuñu gisee nag mais daf ma woo téléphone. ni mu retraité la. ni mu def ñuy suivre bu baax a baax. mais bu sañoon ñu bind livre. nii la ma ko waxee woon. wax na dëgg. parce que mun maa même bu dul dara sax mais am na lu ma expliqué daal. pour loolu daan may envoyé sax ay livres yoo xam ne si médecine traditionnelle. daf koy suivre xam naa mi ngi ñuy xool. mais pour wala ne rek ma ne ko sax man xëy na binduma livre waaye bind naa ay téere ay cahier. am nga ay manuscrits. am naa ay cahier yu bëri parce que tamit. man lii dama ko yàgg gëm Pape mais yàgg gëm ne su ma fi jógee sama doom au moins. war nañu mën a jël relais bi fekk saa ñuy dem di jàngiwaat feneen ak leneen. da ngay muur lépp bind naa ko ay cahier te cahier yu bëree bëri. loolu nga tey bu ko doon def livre def naa fi jafe. waaw da nga koy muur loolu c'est très important muur ko génnee ko muy livre. effectivement voilà. loolu dafa am solo sa manuscrit moom fii ak muuroo ko rek. voilà du mën a tasaaroo. nekk na voilà nañ ci taxaw. yàlla baax na yàlla si yàlla yomb. amiin voilà jërëjëf merci. kon ñu bàyyi la nga tàggatoo rek. jërëjëf ñu ngi nuyu ñëpp. di ñëw wala vidéo bi di ñëw. di leen jox dig daje ci beneen vidéo bi nga xamante ni mooy dernier vidéo ci semaine bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah.